sëñ bi sëñ Cheikh lu bëri la ay kaset mën na cee ne ak ay gi ndax Cheikh Ibra ku bëri woon doole la sëñ Mor Mbaye Cissé nettali na ni Cheikh Ibra mas naa taxaw fii ci pencum njaareem mi sëñ Mor Mbaye Cissé doomi sëñ Njaasi Cissé mu ñëpp xam nee na jënn jëmu ñëw nuyu ko ni ko faal ëllëg yowmal xiyaam bu ñu fàtte ndax man de ab ceddo laa rek nee na Cheikh Ibra daal di ko ni nikk téye ni ko waxuma la ku sant faal waaye ku sant faam sax danaa ko ramu nee na waa ji ni bëri di bëgg a dem Cheikh Ibra ni ko taxawal lii ma la wax dëgg mënu ko waaye doole ci laa koy def du ma ko def ci dëgg waaye ci doole laa koy def doole la amoon moom am na jenn jëmm joo xam ni ab taalibeem la Cheikh Ibra da koo mayoon soxna ba mu ko mayee soxna ba soxna si dem ci kër waaja soxna si juróomi weer la fa am doom ba mu amee doom coow li bëri lool ba wax ji am ci ñoo xam ne daal xëy na li ñuy gëm Cheikh Ibra ak sa boobu jigéen woowu daal doy na waar mënuñu koo dékku am ci ñu jóge ci Cheikh Ibra dem Sëñ Tuubaa ngir bëggoon koo laaj loolu bi ñëwee toog Sëñ Tuubaa moom ko doyoon waar la dara ump ko mu ni ana ñu bàyyi koo kër Ibra Fall ñu ni ko ñoo ngi nii mu ni dem leen gaaw balaa yëg ni woon ngeen fi ñooñu daal di jël siwaat toog Cheikh Ibra fekk sees yi di tourné da koo amoon mu toog ca di tourné ndax dafa yeewu woon nit ñi ni ñuy engagé nit su toogee ba mu yàgg ñu engagé ko day tourné waa côté ba ca def su ñëwee ba engagé ko mu tourné noonu muy tourné ba mu yàgg nag mu ni doom yéen a di Samba Boy ñu ni teg mu ni yéen laa waxal yéen a di Samba Boy ngetug sëñ Bamba day nga may xeeñ ñu fa demoon ñooñu xam ne yëg na leen jëratul ñi di ko nëbbu ñu ni ko faal de demoon nan fa ngir jëmmu ji nga mbay soxna de soxna si dafa am juróomi weer am doom loolu ub suñu bopp lool te ñu woon la ko laaj mu ni damaa gàcc ci yoonu sëñ Bamba ko ngeen jàpp damaa gàcc ci yoonu sëñ Bamba ngeen jàpp xaar leen ba suñu ko jàng ñëw man de damaa jàngut ji wax ju xóot la ndax ban ko laajee ne ko lu tax nga naan damaa jàngut te jeexal téere yi dani jàngatuma te duutuma dox ci njàng ndax ba may jébbal sëñ Bamba damaa jébbal waale njàng maag lépp am njàng sañatuma caay def sañatuma cee jënd ndax la ma koo jébbal sëñ Bamba kooku dafa sori woon lool fam ne ba sa nes tuuti sëñ moo dem ak si ci jataay bi daal di koy nuyu mu ree ni ko moo dem woote bi yàlla gën a gaaw bu nit maa ngi la soxla woon léegi damaa gàcc ci yoonu sëñ Bamba wi ne la gaa yi nettali li xew ci kër gi nga atte ko yow di jeexal nga téere yi ñi nettali ko na mbir ma demee diggante waaja ak soxna sa fa am juróomi weer am doom sëñ moo dem ni leen dégg naa wax ji bu wér waaye faal de sa yoon wi di bàyyi faal ba may jàng feruma ci baax Cheikh Ibra ree ni ko moo dem de rafetlu naa sab xam-xam boo ci jéemoon a dugg lu toll ne tarafatal ay ni ma xam ni sab xam-xam des na sama yoon wi de fa ma ko jëlee ku fa àggut mënoo cee àtte mënoo cee def mënoo cee dindi daal di ni ana waa ji wuyu ko mu ni ko bëgg nga sa soxna mu ni ko waaw mu ni ko jël ko su doom ju juddoo ma jurale la ko bu dee góor nga tudde ma ko su dee jigéen nga tudde ko nday say na bu njaay sama waajur wu jigéen bar sàq ma fal ko muy def di dindi te góor du ko faj lool kon kiraama la ci kiraama gi ma laaj xar baax la te it baatin dëgg la ndax wala du si naa soo demee ci taqribul aqsa sëñ Tuubaa juróom-ñeent yëm lim ni sawara lan jëm lëraaf lan jëm boole na ci wala du si naa waaye nag sëñ Tuubaa wax na ko ak nit yàlla yi fi jaar ñëpp am na xeet yi ñu àgg ci yàlla ñoo xam ne suñu àggee ci yàlla mën nañ koo dindi ba mu set wecc ndax am na xeet àgg ci yàlla yoo xam ne bu àggee ci yàlla sax loo waxati dañ koy dëggal ndax Cheikh dafa àggoon ci yàlla foo am ni xar suñ ko mos a am suul sax dama lay misaal su doon xar mu weex la su ahlu sariya yi yëpp ñëwee ni weex na ñoom wax nañ dëgg waaye moom bu ñëwee ni ñuul na moom buñ ko sullee day ñuul foofu différence am na fi ndax moom dafa jalal suñu borom maanaa badal fana bi laa kun kay fa manta sa fa xawlu ko laa san ba dafa am xeeti àgg ci yàlla yoo xam ne ku ci àgg ci yàlla loo waxati rek loo waxati duutu ne loo waxati dëgg lay doon loo waxati rek dëgg lay doon kon loolu diggante laaj boobu loolu laaj waaw bisimilah kon ñu dikkaat ci laaj yi ba xam dafa am nag loo xam ne dañ ko déggoon ci xissa yi tam doon loo xam ne lënt nañu ndax dañoo wax ni maam Cheikh sëñ mag bi da ko mës a yebal ci kër ndeyam Seynabou Ndiaye di ko fa yarwaanloo ak ganaar te xissa boobu doon loo xam ne lu xaw siiw la te doon loo xam ne it xaw na noo jaaxal daal ci ak ganaar na ko sëñ bi yebale maam Cheikh ngir mu di ko wut te loolu doon loo xam ne jaaxal nañ daal ñu bëggoon nag ay leeral ci loolee kon bismillah
waaw wax jooju ñu ko wax ñu saf xorom lan ndax Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra nee naa la mission ban seqoon mooy xeetli jaam ñi lan seqoon waaye loolu dafa xaw a xorom ndax day mel ne kon ñoom dañ ni toujours wax naa ko Cheikh Ibra lam liggéeyal Sëñ Tuubaa xidma boobee nam tare ak liggéey ba jëf ji nam rëy loola bu dee ginaar rek ko mën a mottali kon duutu mat te nee naa ginaar na ma yàlla jéggal am jibar a koy laaj am jibar moo naan jox ma ginaar ma defal la aajo sàngam Sëñ Tuubaa nitu yàlla la te ñooñu day mel ne kon léegi dañoo bëgg indi jëfi ceddo ya mel ni Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra kon dañoo ànd goo xam ni Sëñ Tuubaa daal day bóor bu toog namm yàppam bu daal ni Cheikh Ibra maanaam lii nga bëgg faaw da nga may lijjanteel gi tay ginaar ma defal la ci yooyu wax yu doy waar la yu suufe la ginaar googu daal doonut xisa boo xam ne wér na Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra da koo liggéeyal ci sart yu mat sëkk mu seexal ko waaye ba mu koy seexal nag wax dëgg yàlla laaju ko ginaar Cheikh Ibra daal moo nett li ni ba may seexal àgg naa ci curki ñu ne ko luy curki mu ne kun tënk ñaari tànk muy tëb di daal noonu laa doon def ci leer suñu borom yi mu seexal ko ci Daaru Salaam yabal ko Ndar waaye nag wutlawu ko woon ay ginaar wax dëgg yàlla am na tamit ñu ni Ndey Seynabu Njaay ñëw na doon na ko wax naan ko foo jëm yàlla na fa musibam yàlla jublu loolu tamit ñu koy nett li war nañ koo bàyyi ndax duy teggi Ndey Seynabu Njaay jàmm rek la mas di ñaanal Cheikh Ibra te ci moom ndax Cheikh Ibra daan wax ni wàllu yu jeexu ñi waaye isin bii liggéey wàllu yu ñoo manqué kon ka ko suñu borom tànnal ba jaarale ko ca kooka ku mat lay doon te du ko ñaanal ay yu doy waar yooyu jërëjëf. waaw kon ñu dikkaat ci laaju ba tey gannaaw bu loolu jàllee ñuy laaj diggante maam Cheikh ak sëñ mag bi gannaaw moom bi nga xam ne sëñ mag bi nekk na fii ci réew mi moom saa su ne ci ndigal bi la xëy ci la daan gont te saa su ne wax nga sànq ne saa bu mosaan a xëy day ñëw siyaare si sëñ bi lu muy defi soog ko def te léegi gannaaw bi nga xamante ne sëñ bi muy dem ci géej gi fii la ko bàyyi woon moom Cheikh ñuy laaj foofu maanaam bi sëñ bi demee ci géej gi moom maam Cheikh ci lan la newoon maanaam ndigal yooyu nan la ko doon jëfe ak pas-pasam ni mu demee woon ak digganteem ak sëñ mag bi te boobu sëñ bi mi ngi géej kon bisimilah ci loolu. waaw jërëjëf sëñ Cheikh foofu tamit bi Sëñ Tuubaa ñëwee ci géej gi mosuñoo tàggoo Sëñ Tuubaa am na lettre yu bëri yoo xam ne ci géej gi la bàyyi ko ñëw fekk Cheikh Ibra ci réew mi bi mu ñëwee ci géej gi diggam ak sëriñ bi dañ daan jokkoo muy sëñ bi di bind ay lettre muy defar ay addiyaam yu tàkku di koy lii ma la wax Baye Cheikh Thiam moo ko nettali nee na Cheikh Ibra da daan woo Alhaaji Malick Si mu tiwaawoon woo bàyyib sëñ Sambay di sàkku ci ñoom ñu rendil ko ay xar yoo xam ne ca sëñ Tuubaa la jëmoon mooy addi yim daan yóbbante Gabon lii bokkoon na ca da daan woo bàyyi sëñ Sambay ak Alhaaji Malick mi ma tuddoon su ko defee dañ daan rendi ay xar Cheikh Ibra leen di xamal ne xar yi de ci sëñ Tuubaa laa ko jëme ñoom it dañ ci daan sawar lool ngir rendi xar yi su ko defee ñooñu kii daa maandu lool boole ko ku ne gis na li ñu wax ci moom itam bàyyi sëñ Saam moo tax mu daan sàkku ñooñu rendi xare su leen ko waxee ñoom itam jëm gin jëm sëñ Tuubaa dañ ci daan sawar suñ ko masaan rendi ba noppi mu woo ay nit ñi fees ko mu dugal ko ci bërigo ñi kaske ko dugal ko ci ay bato ñi fekk addi yooyu daan fekk sëñ Tuubaa ba Gabon sëñ Tuubaa yónnee ko ci ay lettre reetal gërëm ko moom loolu sëñ Musaa Ka moom la naan ko sa ndaw da daan dem ba Gabon du yool ay addi yi rong di war ca gaal ya yori bon moo tax nga mel ne ak saxaar ku nar a dem dana fa jaar xaw ma nag ku dem ñor addiyaam da daan fekk sëñ Tuubaa fu ne diggam ak sëñ Tuubaa bi mu nee ci géej géet daana bind ay leetar tubaab yi di wax ni jamono àgg na foo xam ne avancement jamono waru ñoo jàpp ni tuumaal ko ci loo xam ne dara amu ci ba di ko jàpp sëñ Tuubaa dañ ko war a indi di ci wax yoo xam ne tubaab yi bin gëstoo wax ji ba càmbar ko gis ni kii wax ji ci muy jóge ku yeewu la te borom bopp bu baax la tubaab bi moo tax bind na ni Cheikh Ibra li yàlla bind moo ci gën a yeewu li may wax Lat Joor Jóob nee na tamit li yàlla bind Cheikh Ibra Fall moo ci ëpp fit Lat Joor comme seeral fit ku amu fit nga tubaab yi kon seeralu yeewu sa ñàkk yeewu du taxaw ci kaw suuf ndax àdduna moom suñu borom a leen ci jaay da daan wax ni sëñ Tuubaa dañ ko war a bàyyi tubaab yi dem ba wax jooju tiital leen ñi ni nan ko gëstu ndax nasaraan daa ñëw bin ko gëstoo ñëw gis ni moom Cheikh Ibra këram yépp ñu ci ëpp ay soxnaam ay doomi ceddu la taalibeem yépp ñu ci ëpp ay doomi ceddu la ñi gis këram yépp jamono jooja ak léegi gis nga jamono jooja ku yàgg yeewu la këram yépp da koo tiitar foncé ñi daal ni nag kii kon moo gën a dansé kin téye sax ba bëggoon nañ koo jàpp suñ borom moo ko mujj dogal te loolu lépp wax ci sëñ Tuubaa del si moo taxoon yooyu sabab yooyu mu daan ko waaw jërëjëf ci leeral yi nga xam ne leeral nga ñu ko ci maam Cheikh digganteem ak sëñ Tuubaa
te muy loo xam ne moo ñu taxoon jóg ci waxtaan wi waaye nag gannaaw loolu mat na dañoo bëggoon a tëj waxtaan wi ci maanaam diggante jaar-jaar yu mujj yi nga xam ne def na ko ci digganteem ak dameel yi ak yi ni demee yoo xam ne daal daanaka mooy jeexitug dundam moom maam Cheikh bisimilah. waa jërëjëf sëñ Cheikh diggante bi ko sëñ Tuubaa seexalee ba yabal ko ndar def na fi ay kiraama yu bari ndar sëñ Musaa Ka moom lay nettali dani ndar la ko doomi jaara may leeral na bopp jaara tey woykat ba Sàmba Jaara Mbay moo tax dënam bay bex-bexi kon ndar ku ne xam na lam fa def leeral naa ci tamit lam fa nekk woon bi sëñ Tuubaa newee ci géej gi daal ni mu jógee fa ak si Ndànd Faal jàpp fa doomi Ngoone Faal def ko ne làmp bu ñu taal tey ngin gi neew moo fay fexe leeral nga al sar ba ak si Cees ku ñëw mu duy la ba nga fees luy nit ku ñuul ak nit ku weex ñëppay bawoo fa ngaay mexe diggante boobu fi mu fi jaar fépp ak digganteem ak toj foofu ñu bëri jébbalu ci moom mu def lam def bopp jaara fam binde jasbul murit daaxaju ci jotaay bi ne ko ñu indi ko ku ñi ndax ñaar nit ñi neenan moo sax bon mu bind ko ayaama yaara jum wa démb yu mu foqoomaa wa taxalaa di leen woo ci Sëñ Tuubaa ngir ñu ñëwoon diggante boobu ak laaj nga ma digganteem ak ceddo yi defe naa ceddo yi Sëñ Teyra dafa wax ci làmmiñam nee na ceddo day fekk dëkk bu léemu ba tëdd mu dal ci seen kaw taal dëkk ba xareek nit ña jàpp leen i jaam def jigéen ñi ay soxna fekk ca ñoo xam ne bu mu sëy mang ca woon doom ju ca juddoo jàpp du ko setal julli du tax mu du julli ba mu nangu du jaamu yàlla ba am yàlla ndax lam judduwaale moo tax ñu ne ko lu koy dindi mu ne ko ñaqal sëñ Bàmba moo tax ceddo bu ma saan jébbulu Sëñ Tuubaa séeréer la koy booleel daana wax tamit ni bu ma kenn tuumaal néewuma kenn bul julli bul woor sama borom moo ni ma Ibrahima ma wuyu ko mu ni ma liggéey gën jàng ci yow ak ñu la topp joxe gën julli liggéey gën jàng joxe gën julli maandoo gën koor amee lu ma la borub julli ak woor yaa ngi la topp séeréer nee na suñu borom moo ko wax loolu daal di wax ne nag ñàkk faydaa ngi tàmbalee ci def lu amuluk pay jenn jëm mës naa ñëw ci moom ni ko man defaal damay mag mënatumaa jaamu yàlla séeréer ni ko xalaas moo la nit di def te du ca mën a wéy teem koo teel a ba mu ni ko dama bëgg a dab ñamaraw séeréer ni ko bindal ma dab mu bind deel ak baa muy dab séeréer ni ko bindal ma ndab mu bind deel ak baa muy ndab séeréer ni ko yoon waa ngoog dabe ndab kon moom ku suñ borom dimbali woon la mu mel ne tamit Sëriñ Tuubaa diggante ndax li may wax arxuraan Seydina Ali newoon na suñ ma joxoon digal ci firi arxuraan faatihatul kitaab danaa ci jël loo xam ne danaa ci firi lu dees gann gileem kon arxuraan toujours dama koy wax suñu boroom moo bind jaam ñëpp yilif leen ku ne mu xamal la kéemtulaay na nga ko ragale mu xamal la ak kéemtulaay na nga mën a dégg suñu boroom tabaaraka wa taala dafa wax ni yawma yaqulu munaafiqiina wal munaafiqaati lillazina aamanuu unzurnaa naqtabis min nuurikum qiila irji'uu waraa'ikum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinoo fii rahmatun wa zaahiroo min qibali azaabun sunu borom tabaaraka wa taala dafa wax ni yawma yaqulu munaafiqiin wal munaafiqaati nee na am na bis boo xam ni naafeq yu góor yi ak yu jigéen yi danañ wax ni lillazina aamanuu yéen ñi gëm unzurnaa naqtabis min nuurikum geesu leen ñi ci seen leer gi su boobaa loolu am na lum leeral am na aaya boobu nee na yowmal xiyaama ko tax a jóg waaye li may wax arxuraan su yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na arxuraan jenn aaya ji mën naa firi juróom-ñaari masala ay masala ku nekk na nga ko déggee mën naa firi gauche ak droite kon aaya boobu firi ku na sax fii ci àdduna avant yowmal xiyaam di ñëw ndax bu njëkk ku ne xam ni dan daan wax ni ab murit lu mu bon bon jur ab sàmm mbaa am na ma dal dem bam yàgg yenn ci murit yi sama classe gi ni Sëriñ Tuubaa yàlla la nangoo tun Sëriñ Tuubaa yama ku yàlla bind ñi des ni tuub leen wax jooju Sëriñ Tuubaa mbindeef léegi la loolu mooy yawma yaqulu munaafiqiina wal munaafiqaati lillazina aamanuu unzurnaa naqtabis min nuurikum geesu leen ñi ci seen leer gi qiila irji'uu waraa'ikum murid ji arxuraan leen tontul qiila irji'uu waraa'ikum deltu leen ginnaaw faltamisuu nuuran bañ koy sàkku yéen a ngi fi du booba yéen a ngi fi di saboté bañ gëmu leen mooy qiila irji'uu waraa'ikum deltu leen ginnaaw kon faltamisuu nuuran fa duriba baynahum nag bi suurin
fa duriba baynahum bi suurin suñu borom kon bu boobaa kiiraay loolu mu wax ne da koy wàcc seen diggante lu mel ne miir lahu baabun baatinoo fii rahmatun foofu da nga fiy seet ni baabun baatinoo fii rahmatun wa zaahiroo min qibali ansaabun loolu diggante murid yi ak ñi weddi Sëriñ Tuubaa rek am na lu mu fi leeral lu am solo loo xam ni ku deful ne ñoom mënoo am lan am ndax arxuraan a leen tontul ba layal leen kon arxuraan tamit li may wax ku ne kéemtulaay na nga tolloo suñu borom ak la nga àttan ak lam la mën a yem ndax Sëriñ Tuubaa dani fal ilmu laa bi kasrati riwaaya bal ilmuhu nooru maha diraaya. waaw kon sëñ Moustapha ñu am laaj boo xam ne dañ ko xawoon a fàtte bëggoon nga leeral ñu ko te muy loo xam ne dafa xawoon a ub suñu bopp ndax dañoo dégg ne ci wàllu koor sëñ bi da ko mosoon a yeewlu moom maam Cheikh ngir bëgg mu woor te loolu doon loo xam ne wax dëgg yàlla jaaxal nañu boobu ba léegi ñu ci def ay gëstu waaw léegi nag bëggoon nag nga defal ñu ci ay leeral bisimilah. astaghfirullah alazim sëñ Cheikh loolu koo dégg sax da ngaa war a tuub dégg gi Sëriñ Tuubaa mosu koo woorloo mosu koo yeew Sëriñ Tuubaa as gor kenn du ko yeew Sëriñ Tuubaa da daan yare te nim daan yare daa tegginoo mos la yeewlu séyra xam nga nit bu la ñorut ba mu gëstuwoo mbiram loo ca wax wérut ñooña comme wan nan ginnaaw séyra toujours ma ni kër diw doo fa dem bëgg ni diw nangam lay ndékkee nangam lay aña nangam lay reere loolu ku ko wax ku ne waxoo dëgg comme geraw nga diw ba doo dem këram rek loo wax ci moom wérut ñooña lan wax séyra waxuñu ca lu wér ndax séyra ñoru leen gëstuwul mbirum séyra Sëriñ Tuubaa mosu koo yeewlu ngir woor man mi dong mën naa woor ñaari fan bañ a lekk ñaari fan te duma yuuxu astema ku demee ni séyra loolu ku ko wax ku ne waxoo dëgg te war nga ko tuub séyra daal nitu yàlla la Sëriñ Tuubaa gërëm na ko bu dee aw jamaj la ñuy seet kay ci yoonu murit séyra mësta jamaj li jara waxta nit ñi duñ ko wax séyra bi fi Sëriñ Tuubaa jógee mag ñu bëri danoo bañ ni tuñ topp Sëriñ Moodu Mustafaa mag ñu bëri danoo bañ sëñ Musaa Ka moom lay nettali sëriñ bi ñëw Jurbel mu ñëw gàddaay këram ga te du daw ñam ya di ñëw guddeeg bëccëg 1912 ba 27 séyra ñëw njaareem dëkk ak Sëriñ Tuubaa mu daal ba 27 Sëriñ Tuubaa jóge fii sëñ Musaa Ka ni mu daal di ngoy ci Moustapha ngir xam ne yor na listifa mag ñëpp dem moom mu ne faa mës la tuxoo ko yox yoxi te sëñ Musaa Ka ni nag kenn mës la gis sasam wu booy du daw ku koy musuloo ko jooy kon loolu ku ko wax ku ne waxoo lu am te war ngoo tuub. waaw jërëjëf sëñ Moustapha kon mbokk yi lii mooy ñaareelu kaset bi nga xam ne danañ ko def waxtaan ci maam Cheikh ndax bu njëkk bi dafa jëmoon ci ay leeral yoo xam ne ci njëlbéenu ci dundam la woon bii nag moom jëmoon ci ay laaj ak i tontu te lépp luñ ci soxla woon sax yàlla dogal na ñu am ko ci kon nag duñ def lu mooy sëñ Moustapha Fall delloo la cant ak ngërëm ndax li nga xam ne leeral nga ñu ko wax dëgg yàlla ay jamono ab diir bu yàgg ngi nii boo xam ne soxla woon nañ ko lool di ko def ay gëstu waaye yàlla dogal na ci yow mii lañu amee mboolem li ci soxla woon kon nag ñoo ngi lay sant te di la gërëm te di la ñaanal nga gudd fan te yàgg fi lool te it bàyyi la ak maam Cheikh mi nga xam ne dana la fay te am nag fay. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf.